li ci topp mooy ndax gis ngeen taalibe chrétien yu nekk ci mbedd mi di yelwaan lu samay waxam la te génn naa vidéo bi ba mu feeñ ba ku ko dégg xam ne lii journaliste War TV moo ko wax waxuma ko nag pour daaneel leen dama ko wax pour jàjjanti kooku ci War TV ci laajam boobu mu may laaj li tax ngay gis ci Sénégal donga daara buy yelwaan Senghor ba mu fi nekk ak li Sénégal di niiw alal ca jooja jamono jagleeloon na yeneen diine yi juróomi téeméeri million par année ba bari góob gerte di jar ñetti téeméer ak ñeent fukki dërëm ton bi di jar ñetti junni ak ñeenti téeméer booba jagleeloon nañu yeneen diine yu dul islam ci Sénégal juróomi téeméeri million yuñ leen di dimbalee ci seenam njàngale par année mais ca jooja jamono day Serigne Cheikh Mbacké bëggoon naa tabax école ci financement boppam ànd ak i taalibeem di ko jàngale Touba la ko naroon a def ay renseignement ancien secret yi ñoo ko yàq yaa ngi dégg mu dikk Jurbel bëgg ko def ci bitti Senghor ne ko sa daara ji du nekk ci bitti mu dagg kër Sëñ Touba ci digg bi genn wàll gi mu tabax fa école ba man fa laa doon jàngee ñun bi ñu Senghor di dàq ci terrain Sénégal te booba am nañ indépendant bi mu ñuy dàq ci terrain Sénégal bi ñu bokk ne du ngeen ci tabax daara jàngale ba ñuy dagg suñ kër sëriñ di tabax daara ji ci biir pour toog fa mën a jàng boobu temps mi ngi jox juróomi téeméeri millions yeneen diine yi pour ñu mën a jàngale librement ci fu leen neex ci terrain Sénégal ca booba jamono loolu moo xewoon te ñun dañoo leen gën a gore ndax liñ leen gën a goree mooy bi tubaab bi dikkee indi seen daara yi di ko jàngale Maam Cheikh Ibrahima Fall dafa dem ci commandant Diourbel ne ko léegi dañoo bëgg daara ñuy jàngale tubaab ñu def ko fii ci wetu kër sëriñ bi te Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko def commandant ne ko lan nga ci jublu mu ne ginnaaw yéen bu ngeen dee wax ñun duñ ko xam ñun bu ñuy wax yéen du ngeen ko xam te da ngeen di wuti ñeneen ñuy dox suñ diggante ak yéen di wax te mën naa am ñun li ñuy wax ñooñu duñ ko wax dañoo bëgg a jàng seen wax ji ba ëllëg bu ñuy wax ak yéen ñu wax direct ñun ak ñun te kenn du jaar suñ diggante ñu dikk ba ci wetu kër Sëñ Tuubaa koñu kër Sëñ Tuubaa bi nga xam ne mooy kër Baye Cheikh Mbaye kër gi nga xam ne moom la Sëñ Saaliw tabax léegi def ko kër Sëñ Tuubaa te waajuram moomoon ko mu séq ak école franco murit mbedd moo xam ne 8 mètres la école boobu franco murit la tudd te murit yi ñoo nangu woon ñu tabax ko foofu pour jàng français mais bi Serigne Cheikh bëggee tabax daara pour jàng alxuraan ak diine Senghor daf koo tere na ko tabax ci biti te ñun jox nañ ko ci suñu wetu kër Serigne mu tabax école di fa jàngale tubaab bi ci jamono tubaab bi booba Senghor nga France nekk ab élève ca jamono tubaab bi booba lañ ko nangu woon a def ñun islam ubbi na boppam pour accueillir ñeneen ñi mais dafa am ñu ne ci diggante bi di sot islam pour favoriser ñeneen ñi loolu mooy problème bi ca bu njëkk ndedu léegi ca bu njëkk laa wax ndedu léegi moom wax dëgg yàlla dem nañ ba nangul ñi suñuy waxatuma suñuy certificat waaye nangul nañu suñuy bac mais bu njëkk suñu certificat moo këyit sukkar ñoo yemoon waaw xam nga ki la nangul bac kon reconnaître na sa brevet ci certificat loolu nag am na léegi mais amul woon bu njëkk nag bu ñuul nag soo ca amee soow mu weex war ngaa sant yàlla kon am na ay avancement yu am léegi ci njàngalem diine islam ci Sénégal boo xam ne amul woon jamonoy Senghor amul woon jamonoy Abdou Diouf wax dëgg yàlla amul woon sax nag jamonoy Abdoulaye Wade ndax Abdoulaye Wade reconnaître lu woon bac arabe te ñun léegi reconnaître nañu bac arabe kon ñoo ngi dox par ndànk-ndànk doonte par tuuti la ndax gor sañ na ne awuma waaye sañut ne mosuma te gor piir sax su ma sul du ko wax waaye nag gor sañ na ne séddee suma waaye sañ te xeeb liñ ko sédd ndax ki am sédd la lu mu bari le bul xeeb lam la sédd ndax mënoon na koo téye ndax moo ko moom te kon doo ci jot kon gor du suul jëf yi nit koo xam ne daf ko jëfal loolu dama ko wax ci biir rek mais loolu taxut maa jóg li ma tax a jóg mooy looloo waral nun nuy nekk ci mbedd yi di yelwaan moo na biñ tabaxee école franco mouride boobu de doomi murid di ci jàng gouvernement bi nangu woon na leen a soutenir ci kaw fayal leen seeni jàngalekat
ñuy jóge seen kër papa ñëw di jàng si di ñibbi ci ban xaalis ci trésor public impôt bi nga xam ne maanaam da ngay gis ñaari nit ñu jóge ci genn kër yaa ngi dégg seen baay di liggéey di fay impôt kii di jàng français kii di jàng arabe wala daara gouvernement nangoo fayal kii jàng français ci trésor public pour jàngalekat bi jàngal ko te moomu muy fayal jàngalekat bi di ko jàngal gouvernement baa ngi fay ko impôt baayam di ko fay ko TVA di ko fay ko douane di ko fay ko lépp di ko dugal trésor public keneen ki ci des ñoo bokk ndey ak baay de mu ne ko yow nag dëgg la sa papa ngi fay impôt di cotiser ci trésor public mais ginnaaw yow nangu woo jàng tubaab sa jàngalekat bi dee ko yalwaane li lu mu dundee mais sa baay moom duñ ko teggil genn wàll impôt day fay correctement ko moroomam yi ñu fayal sa moroom mi nga xam ne moom mooy jàng tubaab tabaxal ko daara ju mu jàngee ci sa impôt papa mais yow ginnaaw jàngoo tubaab alxuraan ngay jàng resuñu la ci impôt ci impôt bi duñ la ci tabaxal daara kenn du la ci fayal ab jàngalekat est-ce que loolu moo démocratie te langue yi nga xam ne dañ ko reconnaître te Nations Unies ñu war a ko jàngale ci àddina bi langue bi alxuraan wàcc def cee bokk arab def cee bokk buuru ordon moo ko xeex ba ñu def ko kon bu ñu yemalee fa Nations Unies itam yemalee wuñ ni ci capitalu Sénégal bi ñu Dakaaru journaliste War TV may ma sa nopp bi yow laay waxal loolu moo tax nun nu mën a muñ impôt yooyu suñu bàyyi doon dugal ci trésor public ba noppi dem di jàngi di fayal suñu bopp ñun bu ñuy nekk ñun bu ñu temps bi may jàng man waxuma la suñu boppi nit ñi mais booba nag yi ci Sénégal sax dañu doon fay impôt bopp nag par bopp nag dañu doon fay impôt xaalis boobu yëpp da doon dugg trésor public yaa ngi dégg man may jàngi école arabe sama papa di ma fayal ba fayal ma weer ca booba jamono weer 500 ba bari go gerte di jar 400 ak nangam booba dem naa ba fay weer 2500 te booba sama papa ngi fay impôt bay fay impôt nagam ak fasam te Senghor nangul woon ma fayal pour man ma jàng ba dañ doon làmbat yeneen alal di ma ko fayal sunu àq jooju nga xam ne moom lañ ñu xañ ñun ne duñ leen ko jox te teguñu ko fenn di ko jox ñeneen loolu moo tax ñu taxaw ci mbedd yi di yelwaan lu leen loolu moo tax ngay gis benn dongo daara bu taxaw ci mbedd mi di yelwaan Var TV saa yoo rombee dongo daara bu taxaw ci mbedd mi di yelwaan soo ko laajee am na mag ju nekk université te musta yelwaan te fi gouvernement bi dëgg ba fayal magam jooju ba du yelwaan su fa dëggoon ci neutre ci seen diggante kon dana jàng diine te du yelwaan loolu moo tax soo génnee ci mbedd mi nga fekk fii dongo daara bu yelwaan waaye saa yoo ko laajee de dina la ne sama rakk nga ca école français ba yelwaani wut wala sama mag nga université musta yelwaan yi lu tax musta yelwaan yi trésor public moo gàddu soxlay ko koy jàngal yow lu tax nga yelwaan trésor public nanga wuta res ki may jàngal te mënut a ñàkk dund ma yelwaan lu ma ko jox pour mu dund pour ma jàng waaw léegi nag ginnaaw dama yelwaan lu ma ko jox pour ma dund bul ko wax ne am nga baay mais magam ja ci université am na baay lu tax papaam lu tax gouvernement resal papaam pay ak jàngalekat ba te ñun defaluñ ko alxuraan bi loolu moo tax ngeen gis ñu ci mbedd mi ñuy yelwaan ak leneen loo xam ne danañ leen ko wax ba mu leer leen